ñoo koy jël si gisoo bi sonn dañ ko rendi. bi sonn dañ ko rendi. yow moom xam naa dégg nga yóbbu nañ yeneen dana am yu réer da nga dégg ñu jàmbat bëy am na ñu yóbbu dañuy përngal rek. dañuy përngal rek. démb yàgg na waaye seen gàllaaj toj na de. wallaay buñ muy tey bu ñu fee ñeenti xar la fa gaa jàpp. diggante Ndiol ak lii ko mën a wër ba gis ko kan moo ko mën a wër ba gis ko. gis nga ci àll bi ñu ko dugal de gis nga garab yi. démb rek jaar naa fi. kenn mënu ko. ñi gars yi borom xar yi jàll na ak nay. ñoo xew lii. day siir ñoom la kenn ñoom la. ndax ñoom ñoo jaar ñun bi ñu ñëw maag jumbi am booba la ñuy jàll ñoom xam naa dañoo profité xew. xolo bii lamañu lañ takk. mu ngi noonu am nañ leen ko nii. bañ mu leer mu leer du meew gisoo du meew xoolal gisoo lam nañ leen te boole kii bi takk sagar baa ngi bu mbaa ngi xool ni ko rawee fii bëy bi dem xool ni ko rawee man fee laa toll dégg ma jël bakk naa ko tuf jël na ko yëpp la jël balaaj waaw jël naa ko jeex na jim jeex na fii mooy fii Daaru Ñangeen la arrondissement bu Ndiédiène gis nga sàmm ay suñuy bëy yoo xam ne dañ leen sàmm jàpp leen. yaa ngi jël fii bii dafa dee bii moom daa dee moom. non non ñoom ñoo ko tënk. dañ ko tënk ñoo fekk mu sonn ñu rend ko. gis nga ko nii. jëlal gis nga fi ñu ko tënk gis nga tànk yi fi ñu ko tënk nii. dañ ko tënk mu dem ba sonn après ñu rendi ko. ñoom ñoo ko rendi. waaw wala jëlal yi. kaay gis nga fi ñu leen def gis nga ko nii. bii lamañu lañ takk. gis nga fi ñu leen def boo sëggul wala nga ràmb si suuf doo fi mën a dugg. lii xam nga lii. attention taxawal ñeent juróom benn. làmmiñ juróom ñaari bëy. gis nga boobu dafa takk làmmiñ bi. ba xolo bi ni takkee làmmiñ. xolo bi ni takkee làmmiñ. xolo bi ni takkee làmmiñ. yii yëpp dañ ko tënk. ba lay taxaw. ci gannaaw na le. yee yëpp. saa yi dañuy raam si suuf boo raamul doo ko mën a sax caméra boo raamul doo ko mën a filmer. man maa ngi nii. gis nga ko nii. si biir forêt bi. si biir gajj bi la si biir forêt bi. borom dëkk ngi nii taxaw. waaw. ki nga xam ne mooy sàmm bëy dëkk bi mi ngi nii. lii kenn mës koo gis. lii ku tegut sa bët rek mënoo wax ne lii mën naa doon dëgg. te lii ñu ko fi def ñu ngi ko fi waafal pour bu guddi ñëwee ñu jël ko. nii la ñuy tàmbalee ñun pareeguñ ci tool yi ñu ngi commencé jël gàtt yi di ko yeew di sàcc di yóbbu. bala ñu fiy jugee suñu gàtt yëpp jeex. suñu ñax mépp jeex. te ku wax ñu ne ñoom dañ leen a injustice la caaw gi nañ leen bàyyi ñu sàmm xam nga lii du sàmm. mu doon ñëw rek sàmm. ñoom ñun xaj nañ ci xàll bi. waaye lii du sàmm ñëw fekk nit ñi seen jur gi ñu yor. ren ni yàlla ji def nga xam ne daanaka nit ñi seen jur yi ñuy sàmm rek lañ yaakaar. ni ay nit ñëw bëgg fee sàmm seen xàll bi. fat seen jur gi takk ko jël ko yii ñu rey yii ñu jaay dibiteri yi. ba nii rek jigéen ñi nga xam ne ci lii rek lañ yaakaar. lii daal gis nga ko mi ngi nii. autorité yi dañ leen ko wan lii bii film moom dana dem danañ ko wërale adduna bi. te bu soobee yàlla ak yonent ba ñun day tooñoon nañ ñu ba suñ borom dëkk bi ñu jël ko dugal ci kaso bi ngir ne ñun ñoo leen tooñ waaye xam nga ne lii tooñ du ko raw. te lu mel nii rek la woon. dañoo jëloon gàtt yi xeew ko ci dàkk gi. xale yi ñëw di ko xeewi si xeex ak ñoom. gis nga ko nii defaat nañ ko mi ngi nii. gis nga ko mi ngi nii. ba yi xam nga ne fii xam nañ